waa kay jërë ngeen jëf mbokki téléspectateurs yu Jàngat TV te nag ñoo ngi fii ci Touba Darou Marnane niñ leen ko waxee woon rek mu mel ne ñu ngi ci bisub 3e jour bu safar mu mel ne nag gis nañ fi ñi nga xam ne ñooy waa Crédit Mutuel Sénégal waaw ñu ñëw nag teew ci liggéey bi nga xam ne wax dëgg yàlla gis nañ kenn ku nekk ñëw na teew fi waaye gis nañ ñu ñëw indi fi ay jumtuwaay yoo xamante si nii dana jàppandal liggéey bi bu baax a baax kon xanaa day jox sëriñ bi rek bu ko defee moom mu sànni ñu ay kàddu leeral ñu seen jàngat ci bis bi tey. salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi mbokki Touba ñu ngi leen di nuyu di leen sant di ñëw rek di fësal suñu liggéey ci ndigalu sëriñ bi fekk si woon fii ci kër sëñ Tuubaa gi ci Daaru Marnaan sëñ Cheikh Abdou Latif nga xam ne moom mooy jëwriñu liggéey bi Crédit Mutuel nag àndoon ak ndawam yëpp nga xam ne Mbàkke Daaru Musi Touba Crédit Mutuel yooyu yëpp àndandoo ak seen directeur régional le responsable de zone bi nga xamante ni moom moo ëmb lépp li nga xamante ni moo féete Bawol indi woon seen participation mu mel ni lu jumtukaay yi nga xam ne dañ koy soxla muy râteau pelle yëpp yi nga xamante ni dina jàppandal liggéey bi tey comme niñ ko daan defee rek ci gannaaw ci màggal yi ci mbale mi lépp li nga xamante ni sëriñ bi yëkkati na ko rek Crédit Mutuel day bëgg fës ci wane ci pas-pasam ndaxte Touba dafa nekk lu nga xamante ni c'est universel bi mu ko xamee noonu nag moo tax lépp lu sëriñ bi yëkkati rek ñoo nga ca loolu lañ bëggoon a fësal tey jii di jox rek suñu directeur régional mu sànni ci ay kàddu bismillah. bismillahi rahmaani rahim salaamaaleykum wa rahmatullah mbokki Touba ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen ndokkeel tam si 18 safar bi ñu jëm tey waa Crédit Mutuel ñoo ñëwaat ñëw fii si kër Serigne Touba bi pour indi seen participation si wàccaayu màggal gi si bale gi comme niñ koy faral di defee Crédit Mutuel dafa am lu ñuy wax fondation direction générale aussi di jàpp si li nga xam ne askan wi moo koy soxla si loola luy jëm si askan wi mooy waral saa su nekk suñu ñëwee ba si xew-xew yu mel nii waa directeur général donc Amadou Jean-Jacques Diop moom dina ñëw wala mu yónnee délégation ñu indi suñuy jàppandi si màggal gi si wàllum mbale gi nag tey dañu fee ñëwoon indi fi li ñuy wax suñuy jàppali moo xam peel indi fi pour li ñuy wax râteau suñuy jàppali loo xam ne dañ ko mën a soxla pour mën a seetal dëkk bi ndax akum set mooy dalal akum set aussi si la lépp nekk te bu dëkk bi setee bu gani ñëwee mën fee indi set mën fee wàccaat set ndax si la lépp sañ loolu moo nekkoon tey tànk yi ñu ànd kaak suñu techniciens yi nga xam ne ñoom ñooñu àndal suñu délégation ànd kaak suñu élus yi ñi nga xam ne tey jii mooy ñoo ñu jàppale si liggéey bi loolu tey moo nekkoon taxawaay bi ak ñëw bi di xam ne lii ñëw la rek si bale gi am na geneen ñëw goo xam ne danañ ko def si suñu participation tam si màggal gi comme nañ ko doon defee donc Crédit Mutuel di ko ànd ak donc njaboot sëñ Touba pour ngir li nga xam ne mooy bis bi ñu taxaw si lu ñu si mën di taxaw màggal ko fu mu mënti jëm si lu mu gën a kawe rek ñu ànd seeg moom jërëjëf. kenn demul mu des ci liggéey bépp bi nga xamante ni Crédit Mutuel da koo yëkkati mu jiite soxna yi yëpp nga xam ne ñoom ñooy commercial yi ñu jox ko kàddu gi mu. salaamaaleykum wa rahmatulah taalaa wa barakaatuhu ñu ngi nuyu ñëpp di gërëm ñëpp di sant ñëpp. di wax ne ñu ngi bamtu rek luy suñuy kilifa wax léegi Crédit Mutuel dafa baaxoo bu màggal jotee lépp lu sëñ bi sumb ci liggéey dañ ciy dugal suñu loxo moo tax bale bi sëñ bi santaane Crédit Mutuel def ci asaka yéeneem indi nañ fi lu mel ni ay brouette lu mel ni ay pelle lu mel ni ay satala lu mel ni ay bale ak ndox loolu yëpp dañ ko def pour jàpp ci liggéeyu sëñ bi ndax li ñu wax rek Touba wu Sénégal lépp la te Crédit Mutuel comme dafay dox ci wàllu RSE day jaadu liggéey bu jot mu def ci loxoom kon ñu ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp di ñaan yàlla déwén yal nañu yàlla defal tawféex ak taysiir ba ñu ñëwaat ci anam yu gën a neex
gën a yokk suñu taxawaay ci mbir mi ñu ngi leen di sant leen gërëm asalaamaaleykum wa rahmatullah. ok jërë ngeen jëf mbokk yi ni ma leen ko waxee ñi nag ñooy waa Crédit Mutuel bu Sénégal tey nag ñëwoon teew ci liggéey bi nga xam mooy liggéeyu mbale mi fekk fii ki nga xam mooy sëñ Cheikh Mbacke moom sëñ Abdou Latif wax dëgg yàlla indi nañ fi ay jumtuwaay yu am solo xam naa kon incha allah ci kanam tuuti rek dana leen wane la ak li nga xamante si nii mooy jumtuwaay yi nga xam ne dana jàppandal liggéey bi bu baax a baax jërë ngeen jëf. yow mi abonné gul gaawul gaaw doon membre jàngat ngir nga mën a am lépp luy xeetu information dañuy saytu di leeral di wóoral laata ñuy diffuser mu di seen information jëm si wàllu religion màggal gàmmu cant ak it ay waxtaan si wàllu diine yu fasantikoo jàngat moo leen indil information politique ay chronique ay gëstu reportage micro trottoir information société lépp lu askan wi di dund di ngeen ko am 24 heures sur 24 jàngat mooy seen jotaay bi leen di gunge saa su nekk ngeen di am suñu information si anam yu wóor te leer aboneel gaaw bësal cloche bi doon membre ba faw